jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey yéen a ngi topp seen télévision As-Samadiyya TV ginnaaw bi nga xamee ne nag dugg nañ Baxdaad dem ci barab yu am solo nemmeeku gëstu ñu wax ñu taarix bi dem nañ ci jàkk ji nga xam ne fa la ku baax ki Serigne Abdoul Khadr Mbacké daan julli juróomi saa bu masaana nekk fii ci Baxdaad dem nañ ci biir kër boppam gi kër gu mag gi gis ngeen ñi nga xam ne noonu la kees yi demee woon ba nëga ni plan boobu moom moo fi nekk ñu xoolaat ko bu baax a baax dem ci barab bi nga xam ne nag barab bu barkeel ba muy xayma ga fa nga xam ne kon fi mu toll nii moom la ñu yeesalaat nanu ko defee muy barabu ñaan barab bu barkeel barab bu nangooy ñaan nga xam ne pajukaay aajo bu am solo la dégg ngeen na nga xam ne kon noonu la ñu ko waxee léegi nag ñoo ngi nii ci wetu Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Modou moom Serigne Abdoul Khadr ngir nag waxtaanee ki tax nu jóg muy Serigne Abdoul Khadr Mbacké imam Serigne bi dañu lay jox kàddu nga nuyoo yaa ngi ci As-Samadiyya TV ñu nekk di waajal màggaluk Serigne Abdoul Khadr Mbacké imam waral nu seq suñuy jéego ñëw ci sawet ngir xamlu lenn rek ci Serigne Abdoul Khadr Mbacké dañooy bàyyi nga nuyoo nag bu ko defee nu xamlu jëmm jooju Serigne Abdoul Khadr ganek jamonoom fan la ko defee nga laala ñu itam ci am njàngam ñu soog a ñëw ci yeneen laaj yi nga xam ne incha allah moo ci war a topp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu bu baax te jiital ci nuyo bi Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Seexul Xadim di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak ndam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi muy def ànd ko njabootu Sëñ Tuubaa gépp di nuyu itam Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa njabootu Sëñ Abdou Khadr gépp te di ko ñaanal moom itam fan wu gudd moo ki rakkam te nuyu suñ kilifa bopp di sunu waajur di sunu nijaay di sunu lépp Serigne Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa barab bi ak njaboot gi njabootu ñëpp ak yéen ñi nga xam ne yéen la teg liggéey bi ci seen loxo ngeen di ko doxal ñu ngi leen di teg ci nuyu boobu di nuyu mbokki jullit yëpp ak ñi ngeen àndal ñëpp te di leen jaajëfal te di leen xamal ne nag ñëw ngeen seen kër jërëjëf. jërëjëf Mbacké xam naa ni ñu ko waxee léegi rek mooy bu ñuy waxtaanee ku mel ne Serigne Abdoul Khadr danañ yitte woo xam nag moom Serigne bi ak gën a jamonoom kañ la woon ak fan la feeñe jamono ak lenn ci am njàngam. waaw Serigne Abdoul Khadr mi ngi gane àddina fi ñuy wax ndaam muy daaru alimul xabir di kër goo xam ne Serigne Touba ko sancoon daal fa Serigne Dame Abdourahmane ngir mu xamale alxuraan foofu muy njabootu Serigne Touba gi ñu ci ëpp moo leen jàngal alxuraan foofu wax nañ ne foofu la feeñ ci 1914 doon ñetti fan ci muharram guddi gi àjjuma xam na kon day mel ne màggal gi tuuti mu cosaanam guddi gi àjjuma la ci la feeñ ci ndaam doon ñaari fan ci baraxlu bët set ñetti fan comme niñ koy màggale ci at yi ñu koy yu weesu yëpp loolu lañ cey dàkk ba yàlla dogalee mu gane àddina itam bañ yëgal ko Sëñ Tuubaa ca la wax maam Thierno ne ko na daal di dem jox ko aw tur ne ko nag li ma lay mosal ci ngëneelu gan gi mooy yow mi koy jox aw tur fii nga tàmbalee ba keroog ngay àgg képp koo fi gis yàlla jégal na ko ku la fi gis te gisoo ko yàlla jégal na ko koo fi gis te gisula it yàlla jégal na ko wax nañ maam Thierno dafa yoonu ba muy dem da ko guddal lool ngir bëgg rek ñëpp am njariñul ngëneelul gan gi mu indaale keroog bañ ko waree joxu tur itam wax nañ ne lam ci rend ciy gàtt àgg na ci bari goo xam ne moom wutalu ko bàpp ba mujj ak kilifa sax nee na ko fi ne nag moom doy na nag ngir xër gum xër ci li ko Sëñ Tuubaa wax ak lim xam ak njéggal nim toll ci ab jaam moo waral mu doxe noonu ba mu gënee àddina daal njéggal la indaale mi ngi ko defee nag ci ndaam maam Thierno it moo ko tudd ci ndigal Sëñ Tuubaa. kon ni ko wolof waykat waxee rek sëñ Lamine Diop ku gane àddina ramm
moom dafa gën a àdduna tàmbalee ram moom tubaarkàlla waaye ku tal ne Sëñ Abdul Xaadir itam di kenn ci ñëwru borom Tuubaa danañ xam ne kon faaw mu jaar ci barabu jàngukaay yi ban barab la ko defee. waaw moom bi ko sëñ Tuubaa dalalee njaareem ba noppi nag dafa ñëwaat ndaam ci sëñ Daam mi ngi leen boole woon ak ku ñu wax Mor Gueye moo leen yoroon di leen jàngal njàng ma na xëy na alluwa ji xaw naa yéex a àgg ba mujj na sëñ Mbàkke Buso moo ko jël boole kook ci gannaaw sëñ bi boole kook sëñ Birahim Njaay fa la mottali alxuraanam waaw fa la mottali alxuraan ci diir bu gàtt ba bind kaamil daal di jàng ci sëñ Mat Dem nijaayama ndax mook soxna Aminta ay doomi ndey lañ fa la mottali alxuraanam ak ci sëñ Asan Buso sëñ Asan doomi sëñ Mbàkke Buso moom it jàng na fa aslëf ba géeju ci wàllu xam-xam yëpp soog a jël nag jëfe xam-xam mu doon ngànnaayam moom daal mi ngi jàng ci diggante alxuraan ci diggante sëñ Daam xam-xam ak sëñ Birahim Njaay xam-xam mu jàng ko ci sëñ Mat Dem ak sëñ Asan Buso wàllu njàngam noonu la demee waaw. ginnaaw bu mu jàngee nag ba noppi nag am na ci jëflante yoo xam ne doon en tant que Sëñ Abdul Xaadir yooyu bëgg nañ ko xam. waaw ba mu jàngee ba noppi nag xam na ne xam-xam moom garab la goog bu meññut amul njëriñ xobi kese kenn doyoo ko mango ko koy jëmbat doom yaa tax nga di ko jëmbat ba yàlla attee mu jàng xam-xam ba noppi nag la xam-xam bay jëriñ moom la jikko woo tey jikkoom tënk nañ ci tuuti rek yoo xam ne benn bu ci nekk buñ ko taxartee da nga xam ne alxuraan ji dox ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko doon tekki mooy Cheikh Abdul Xaadir ndax ba ci jëkk mooy muumin la ku gëm yàlla te gëm dañ ko tënk ci juróom benn yëf yoo xam ne bu amee mooy tax ngëm mat mooy da ngay gëm ne yàlla la moom moo la sàkk bind la te sàkku la lu may nga jaamu ko mooy bu jëkk bi gëm yàlla gëm yonent yi gëm malaayika yi gëm téere yi gëm bis penc ba gëm dogale juróom benn yi moo composé ngëm nga xam ne bu ko nit ki xasee am dañuy xam ne kon ngëmu mat na kon si Abdul Xaadir muumin la ba ca topp mooy muslim la mooy ba mu gëmee ne nii la gëm toftaloo doon ab jullit moo ci topp mooy li ngëm gi santaane nga di ko def sëñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na woon al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi ab jullit mooy ki nga xam ne mboolem jullit ñi mucc nañ ci ayu loxoom mbaa làmmiñam sëñ Abdul Xaadir nag moo ma defal lu baax moo gën a yomb moo ma def kon li tax ñu naan ab jullit takkaayoo na ko ba ci topp mooy muhsin la woon muy ku rafetal li muy def ndax jëf bu fekkee gëm nga di jaamu yàlla te doo rafetal day am lu des ndax nit ki sangu ba set wicc ba noppi nag soluwut kooku am na lu manqué boo sangoo ba set da ngay solu waaw loolu mooy iman islam ihsan mooy ne ko sëñ Tuubaa jàngalee ndax iman mooy ñett yi ma la njëkk a wax lislaam nag mooy ni ñu war a jaamoo yàlla ci ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leerale ci sunnaam lihsaan nag mooy ngay jaamu yàlla ba mel ne mi ngi koy gis te xam ne boo ko gisulit mi ngi lay gis loolu mooy lihsaan Cheikh Abdou Khadre nag ñett yëpp la jikko woon te loolu mi ngi ko doon ci ka waxoon ne washad liya dahra bi anni muuminu wa muslimun wa muhsinun wa mudminu maa ngi lay seeraloo yow yàlla ne na nga seere na man ab jullit laa muumin laa muslim laa muhsin laa sëñ Tuubaa ko waxoon waxaat feneen ne li yashadu dahra bi anni muuminu wa muslimun wa muhsinun wa mudminu fi mu ko wax sax bari na waaye ñett yooyu day bagage yoo xam ne moo ko fi indi moom ndax ni ñu war a mel dëgg ci ñett yooyu la ko ab jullit mën a meloo Cheikh Abdou Khadre nag ñetteelu jikkoom mooy muhsin mooy ku rafetal li muy def yàlla rek tax moo di ko def ba ca topp mooy xaabit la woon ak jaamu yàlla ab jaamukatub yàlla ak jaamoom itam da ko tënkoon ci ni ko sallallahu alayhi wa sallam daan defee
ndax alquran moo ne rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi boo dee jaamu yàlla mi nga xam ne moom asamaan ak suuf de boo ko dee jaamu na nga ko jaamu ci xam ba noppi nag muñ ci jaamu gi ndax jaamu dafa metti moo tax Sëñ Tuubaa daan tënk ne muñ ñetti xeet la muñ ci jaamu yàlla muñ ci mooy yàlla muñ ci balaay muñ ci jaamu yàlla taxan na Cheikh Abdoul Khadir jàkk jee ngeen génn léegi bu masaana ñëw ci dëkk bi lu taw ak lu liw moo koy jiite ji nga xam day dellu ci bayit bi sëñ Moussa Ka waxoon ci Sëñ Tuubaa ne lu taw ak lu liw cay boromam du tawat ba tax mu wàññik jaamu yàlla am dégg nga melokaan yooyu boo ko toppee yi ci boromam day mel ne Sëñ Abdou Khadir lay wax kon moom muñ na ci jaamu yàlla muñ ci balaa itam waxoon nañ ne am na tawat ju mas metti joo xam ne dafa waroon a daj mu ñaan boromam mu yemale ko ci moom ngir mbokk yi mucc muñ ci mooy yàlla nag ñoom waa kër Sëñ Tuubaa mémoire bii téye mooy dañ ko amut far ni ko yàlla teggale malaayika nga xam ne léegi moo ñaale wut waa kër Sëñ Tuubaa noonu lañ mel ñoom ñëpp nag ku ci ne xibla la boo xam ne boo ko jubloo am julli kon ñetti muñ yëpp dajale na ko moo tax mën a jaamukat yàlla la ba ca topp mooy nit ku dëggal la woon Sëñ Abdou Khadir lépp lum la mës a wax mooy li na ci moom bañ na ko ba boo ko waxee loo xam ne lu mën a nekk la fi saa si da koy def bu ko mënut ne la jeneen jamono bu dee lu mu mën it dana la ko dig déggoo te yoru ko dana la ko dig déggoo xam ne bu la waxoon 10 heures naa feeri demi ka lay gàttandu ma ngi ci buntu bari taxaw noonu la ko yàlla bind woon nit ku dëggu la woon ci waxam ak ci jëfam melay kaw yaag melay biiram dëppoo na du digle lu bon du diglu lu bon du digle lu boromam Sëñ Abdou Khadir lépp boo dikkee loo fa fekk rek moo fa ne du la wan lii jàpp lii noonu la ko yàlla binde woon dafa dëggoon ba ca topp mooy ab sunni yi la woon jaamu yàlla gépp li muy metti ak li muy bari daf koo teg ci sunna si yonent bi te sunna mooy lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko mbaa mu jëfe ko mbaa mu saxal ko saxal gi mooy lu ñu def ci kanamam te waxu ci dara loolu mooy sunna bu ko defee nag loola da caa jikkoo ci mboolem xaddis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci lu ñu war a jëflantee mbaa nu ñu war a meloo Sëñ Abdou Khadir boo demee ca nga koy fekk ak jaamoom da ko tënkoon ci ni yonent bi daan jaamu yàlla ne bu dee jullik fajar dana jiital ñaar rakka daal di soog a julli suba yor bi xaw ma lu mu ci daan julli waaye lu mu saxaloon la ba nga xam ne da ko wutul leen barab muy xayma bee ngeen jógee julli yor la fa daan def ak naafila guddi gi bu dee tusbaar dana jiital 4 rakka gannaaw tusbaar mu def 4 te lépp ci biir kër gi la koy def soog a dem ci jàkk ja bu dee takkusaan dana def 4 bu dee timis gannaaw gee 2 rakka te ci biir kër gi la koy defee bu dee gannaaw gee itam dana def fukki rakka ak 2 soog a def witar ak naafilaam fukki rakka ak 2 la woon abadan yeesul ëppul taxawaay ba yàgg yàlla waaw moom da ko fukki rakka ak 2 ak witar muy 3 moom da ko saxaloon dakk ba ci guddi yi jiitu mu fay jóge dégg nga kon ak jaamoom da ko natt ci àndaari sariya ak ni ko yonent bi daan defe ndax sallallahu alayhi wa sallam am na 3 ñoo xam ne dañoo gis ne nii mu jaamoo daal day mel ne daa woyof ci ñoom ba tax kenn ki daan ne man day bëgg naa daal def lu fes daan ne kenn ki daan ne man bu ma wooree du ma dog ki jëles naa ne day fanaane julli ki jëles naa ne man du ma denc soxna ba mu ko déggee da leen a woo bañ dikk mën leen yéen a wax nangam ñu ne ko waaw mën leen maa leen gën a ragal yàlla fuuf gën leen koo xam te damay wor di dog di julli noppalu di denc soxna te képp koo xam ne wóote nga ak sama sunna bokkoo ci man kon ñoom gis nañ jaamu kaw gi mel na lu woyof waaye lam làmboo moo diis mooy lépp loo saxal da nga cee sax ca bañ caa jóg sallallahu alayhi wa sallam nee na woon jaamu yàlla ga ca gën mooy ga sax donte néew na mooy Sëñ Abdou Khadir nag yàlla da ko bind woon muy ab sunni fi ne fi lu mu xas saxal dootu ko bàyyi mukk bul sa ba ci jëflante kaw yi bu la saxal loon samp ab cuuraay ca barab sàngam muy cuuraay bant yooyu mu daan taal yow la koy samploo li fekk gisul la du ko defloo keneen noonu la ko yàlla bindoo mooy way daa way te it dafa organiser jëmm ji ba nga xam ne
li ci yàlla moom boolewu ci dara muy waxtu juróom yi wax soxla sax boo ko bëggee wax bu dajeeg waxtu julli moom du la diglu ñëpp dem jàkk ji lay wax bu ci jógee dana dellusiwaat ci nit ñi ubbi ba yor-yor bi xaw a tàng mu dem julli yor-yor bu noppee dellusiwaat ci nit ñi ci maslaa mi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon dañ maa digal ma maslaa ak nit ñi niñ ma digal la taxawee farata comme moom xadis boobu la jël jikko woo ko ngir loolu. programme moom la am moom la ko yàlla bindee. bu noppee ba tusbaar jot dana dem julli ci jàkka ja dellusiwaat ba waxtu dallu jot dana buy dallu itam du caagee ne day nelaw nii benn muy yër yaxi xam-xam yi wala muy diglu band alxuraan wala yu demee noonu waaye tëdd yi nelaw nag mu defu ko woon programme dégg nga ba tàkkusaan jot mu dem jiiti jàkka ji ñëwaat bu ñëwee génne bagage ataay berndeel nit ñi génnaat ca nit ña ba timis mu duggaat mu dem ci jàkka ji julli bu ñëwee ubbi ngir waa kër gi ndax moom daa may li mu féetale yàlla mooy loolu waxtu julli yi booluwu ci kenn lim yaramu boppam muy bëccëg gi da koy dallu li nit ñi moom gis nga ci waxtu yooyu la dañ koy séddale bu jëlee timis ba noppi waa kër gi nag ñoom la koy jagleel ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam man nag maay ki gën ci sama njaboot léegi nag moom it baax ci sa njaboot foofu la ko teg moo tax waa kër gi da leen a may ñoom it li ñu am ci moom seeni soxlaa gone yu ndaw yi bu ñëwee ñu ñaanal leen jox leen tàngal daa dem te bégal gone yonent bi nee na am na ci àjjana bunt boo xam ne ñi daan bégal gone rek ñoo fay duggee mooy bëgg na yiw woowu itam mu am ca léegi nag buñ julligee mu dem ci jàkka ji julli bu dellusiwaatee mayaat nit ñi ab diir soog a fàttu nag jëm ci boromam ak jaamam noonu la ko séddalee woon nga xam ne leen lu ci ne daf ko teg ci programme ak lu mën a sax kon moo tax ma ne jaamukatu yàlla la woon ab sunni yi la woon ba ca topp mooy nit ku rafet jikko la woon te rafet jikko munta am mukk te tëkkaayoo ñetti yëf képp ku la tooñ da nga koy baal képp ku la dog nga di ko jokk ku lay xañ nga di ko jox sëñ Abdou Khadir moo ma defal moo gën a yomb moo ma def kon kooku toppantiwut loo ko def jégal na la musta faale mukk koo xam ne daan kii demee xañ du ma ko jox li muy def yàlla rek kay tax mu di ko def te it ku toog seet si boo koy dana seet ndax man daana wax ne man de bokkuma ci ñi nga xam ne ku leen seeti ñu seetle ku leen seetiwul ñu toog man du ma def loolu man ku dikk ma dikk ku dikkul ma dikk moo tax ak jëflanteem ci wàllu jikko ju rafet mboolem ñum bokkal ñëpp ku ci nekk jaar na fa ak yow de ko tàmbali ci Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne Baxdaad gii ñu nekk nii di fi waxtaan Baxdaad njëkk ja wax nañ suñ Modou Sakho joxoon barab boobu jamono Sëñ Abdou Lahad nag lañ ko sanc waaye nag boobee jëflante boobee noonu la nekk ak Cheikh Mamadou Moustapha ci fànn yëpp nag ba tax na sax bi tiwo bi ñëwee fii ci Baxdaad dana du naan mukk di bàyyi waa tundoo di nañ leen yóbbul tiwo ngir jokkee ko kóllëre ak Cheikh Mamadou Moustapha ga ba noonu la meloon nag sëñ Fallou njabootam yi ci ëpp sëñ Abdou Khadir moo leen tudd te loolu doyloo gum ko doyloo moo waral mu sédd ko cër boobu noonu la mel ak Cheikh Mamadou Lamine Bara sëñ Abdou Assis ak sëñ Abou ak sëñ Ahmed ñoom ñëpp wëllëre sëñ Abdou Khadir ak ku dul ñoom sax ci njabootu sëñ Bara ba tax na kër goo ci dem ay jiili nga fi fekk noonu la mel ak njabootu sëñ Basiiru sëñ Moussa Basiiru daana ko gën a ji Tiib daana ko gën a ji Poroxaan Njaareem barab yu bari yu sëñ Moussa am sëñ Abdou Khadir daana fa dem noonu la seq ak sëñ Muntaxa mi ak sëñ Abdou Hakim nga xam ne ku ci ne yëmut ci sax ci taaw ba waaye ñëpp la ko seqal noonu la ko seq ak waa ko sëñ Abdoulaye borom dër sëñ Seex ne barab yi am na lu mu daan liggéeylu si fii loo xam ne bu dikkee kooku sama doom la koy wax ngir cofeel gu mu am ci moom ak lu mu seq ak sëñ Abdou borom dër am na bar yu ñu daan bindante yoo xam ne sama wëllëre la koy wax sama wéttalu xol sëñ Abdoulahi Mbacke doomi sëriñ Tuubaa Mbacke mu baax mi gis naa leetar boo xam ne loolu la ko bind noonu la seq ak sëñ Abdou Lahad ba nga xam ne ñoom ñaar sax moom day mel ne ëllëra ko bu gopp lañ ndax
wax nañu bi mu fi jógee lu mel noonu la wax ne mel ne ñu seqoon liggéey bi ëllëg rek gopp na kenn ko ne xam ne kenn mënu caa dem bàyyi sa morom sëñ Abdou Lahad rek sëñ Abdou Khadir moom ku leen xam rek xam nga seen diggante noonu la mel ak sëñ Saliou daana ko gane ci barab yu baree bari yu bokkut yoo xam ne ay daaram la yenn ci ay këram masan fekk sax sëñ Mbàkke Faajama di ko wax ne ko boobu yaar guy gii bi mu koy gor di ko goral sëñ Saliou sëñ Mbàkke ne ko sëñ Saliou de mi ngi sant bu baax ca gor ba liggéey boobu nga ko santaane lool waaye sëñ Abdou Khadre caa teg ne ko moom day saa bu bëgg rek sëñ Tuubaa bëgg na noonu la mel rek sëñ Souhaïbou am na sëñ Abdou Khadre wax na bis ne sëñ Souhaïbou day am na loo xam ne moom dong laa ko mën a waxal moom it am na loo xam ne man dong la ko mën a wax sàkkoon na it musta toog mukk ñaari weer wala ñett yoo xam ne demu fa yenn fa ba ngoon loolu waaw ka sëñ Souhaïbou noonu la mel ak Cheikh Mamadou Mourtala sëñ Mourtala itam bi muy sànc Touba dane moom nañ ko dendal ak sëñ Abdou Khadre nga ne natt bee xàjjale diggante bi waaye benn kër la woon te ku mas a am sëñ Mourtala ko tudd sëñ Abdou Khadre ko tudd te li ci ëpp am na yoo xam ne du ko fa fekk waaye na ko sëñ Mourtala bëgg la koy def nga xam ne boobu téléphone sax yombut waaye ni ñuy dëppoo ci baatin dafay yéeme kon moom xaritu xolam te sëñ Cheikh may moom waxoon ne ma sëñ Abdou Khadre nee na ko sëñ Mourtala day cofeel gi yàgg na ndax ma ñu nekk ndaam mus sa jëfandiku mukk te woowu ma ba ma ñëw kon loolu cofeel foofu la diggante noonu la mel ak waa ko soxna Fajja ba ci soxna May soxna moomi Abdou Khadre tudd na ko ñaari doom soxna May mu mag ak mu ndaw ku ci nekk rek amu ci xeej ak seen moo tax ma ne la relation moom ci digganteem ak ay bokkam ci jëkku ju rafet moom la ko ci yàlla may xar baax la saxaloon na itam ci jikko ju rafet jooju mboolem koo xam ne mas na am kóllëre rek sëñ Tuubaa moom daana ko jokk boo dikkee te sa seeni maam daje woon ci sëñ bi wala dara fokk daan la xam nga diwo bu ko defee boo xamul mën la diwo ko jur nangam bu ko defee day fexe ba loolee boole woon seeni maam ci sëñ ba day bëgg yéen ngeen di ko dox jokkaleeg bokk noonu la ko toppe ci njabootu sëñ Mor Anta Sali Daaru Moxti mën nga ne daanaka ñoom ñëpp la seqal ko la rek boo demee Daaru Salaam saxaloon na fa ngan Daaru Musi saxal na fa ngan noonu la saxale diggam ak waa sëñ Mor Jaara Mbàkke Xewar ñoom moom sëñ Abdou Khadre seen daanaka dafa amoon kër sax nag far waaw ma ngoog boo demee kër sëñ Masamba dangay moom daal boo limee daal daanaka yoonu murid yëpp képp koo xam ne daal am na lu ko lëkkaleeg sëñ Tuubaa am na lu ko lëkkaleeg sëñ Abdou Khadre loolu jikko ju rafet moo ko mën a may nit moo tax li ma la wax rek ëtt boo fi dem ay jiili nga fay fekk yoo xam ne taw ba da koy tudde ka ca topp tudde ko ndax ku ci nekk da nga jàpp ne man sama yëfa waaw léegi nag moo tax man la kon borom jikko ju rafet la woon ba ca topp mooy ku tabe la woon tab gi da ko lëkkale ci àndaale da ko natt ci àndaale sariya wallazina isa anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna zalika xawaman alxuraan ne ñi nga xam ne buñ dee joxe duñ ëppal mooy duñ ne nii ba nga xam ne dara du fa ne duñ ne nii itam nii la ñuy def nii nga xam ne dara dana taaf yi isa anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna zalika xawaman ma nii tàlli na waaye am na lu fa des moom ak tabam noonu la ko defe woon moo tax yàlla dimbali na ko ab tab la woon waaye baywut benn bor loolu dafa doylu ak wàcc àddina moo tax sëñ Mourtala bi mu koy jaale si sëñ Modou neen daf ko ne moom de boo koy gis da ngay jàpp ne sax xamut àdduna te fekk xam koo tax mu def ko ni mu ko def daan ne ko moom day joxut àdduna dara waaye àdduna yóbbulu ko dara moo seere loolu sëñ Abdou Khadre bi mu koy jaale si mooy nit ku dëddu àdduna la woon ba daanaka ba tax na ñaari barab rek la sanc muy Baxdaad ak Bustaan ngir doylu ci àdduna te xam ne li sëñ Baye Jaxate war àdduna loo ci am mu doy lu tuuti daal di doy lu rëy rëy it du tax mu doy kuy sàkku àddina du suur léegi nag moo tax ma ne la nit ku dëddu àdduna te ku tabe la woon ba ci topp mooy jàmbaar la woon njàmbaar gi mooy liñ ko sas fex na ba laalu suuf
buy naqari ca lay ne buy neex ca lay ne buy yomb ca lay ne buy jafe ca lay ne loolu mooy ak njàmbaar waaye njàmbaar tekkiwul rek yor saw yar di dóore déedéet da ngay fexe ba jiital sa bakkan not ko ndax daana wax ne an nafsu amaaratun bi suuyi képp ku jug rek da nga ko war a weesu bakkan bi digle lu ñaaw nee na ku jug rek da nga ko war a weesu ku jug da nga ko war a weesu nag aw déggin la ndax ki nga xam ne dafa judduwaale milliard jàpp na ne ku jug da ngaa war a weesu ay junni te fekk am na ñoo xam ne bu ñu amoon junni sant loolu mooy ñi gën a jege yàlla seeni baax dañuy raw nit ñi ba nga xam ne ñoom da nga dox lu yàgg soog a ak ci seen benn point loolu yàllaa ni mel moo tax man la jàmbaar la woon nit ku wegu la woon mooy kenn yóbbu ko kenn du ko ñaaj ndax daana wax ne baax ful la moo koy ñag ba kenn du la bët dégg nga ku nit ku fonkoon rendez-vous la fi ne bu ne la fukki waxtu juróom-ñeenti waxtu ka lay gàttanu ma ngay taxaw di la xaar te it mi ngi lay jàpp li feeg waxoolu dañ ndax daana wax ne sëñ bu mag bi lim gën a bañ mooy nit ku wax lu amut mbaa ku tontu lu naqari nee na ku wax lu amut mu génn ci moom ku tontu lu naqari du ko laajati moo tax amu fi ak nekku fi neen da deesaaw ko tontu nee na bu laajalu ku fi nekkut dañuy wax xanaa ñu seeti ko bu dee lu fi amut xanaa ñu wuti ko waaw moo tax mag ñi daan waxe noonu dégg nga moo tax ku fonkoon ab dël la waaw lum la jox du ko randal mukk ci àddina doo gis mu war cib daxal billaahi yàlla loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko ba ca topp mooy nit ku digg doomu la woon mooy ëpp yeesut ba ci war gaam sax fi ne dawul tàng jër ba doo ko mën a naan lay digg doomu day yem rek nga xam da nga ko mën a jëfandikoo te xayrul umuri awsatuha sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ndax mépp mbir digg doomoo ca gën ka yées ak ka ëppal ku nekk mooy am dégg nga ab soofi yu la woon tam ndax ponki tasawuf yëpp da ko matal tubaarkàlla matalin woo xam ne moom yéeme na ba ci jëkk mooy li samp tasawuf muy noppi doo gis mukk mu wax lu amul njëriñ beru muy du dem mukk foo xam ne njëriñ nekku fa benn mu jëm ci jàkka mbaa muy jokk bokk mbaa luy defar rek kon tënk nii tànkam ñu néewi nelaw am na ko ni ma bu dee jamonoy sedd 3 heures lay jóg bu dee jamonoy tàngoor 2 heures ci guddi te koo xam ne bala ngaa tàggu nit ñi daanaka muy 11 heures kooku nelaw xaju fi te nawaafil yi da ko daan def ci waxtu woowu bu dee waxtu wu njël wi nag muy soog a def nag xeeti salaatu ala nabi lu bari wax na waxtu njël di salaatu ala nabi naa ci def lu bari waaw bu dee xiifit sëñ Cheikh mooy nee na ma yow mi bokk ak moom sallaaw doo mën a xam sax fi muy jëfandiku te gis nga kàttan gi ko yàlla joxoon ndax ruu day def bu xasee mandi boromam day ëpp doole yaram xam ne mën ngaa bañ a lekk dara ndax ci misaal rek buñ doon waxtaane sëñ Tuubaa fi ne doo bëgg lekk doo bëgg naan doo bëgg dara saxul du tàng saxel dina ci fenn waaye fi ne booy génn sëñ bi rek yëpp daal di ñëwaat ruu nag noonu lay mel ci boromam saa bu ruu mandee yàlla nit ki yaramam dootu yëgati coono waaw kon moom li ëmb tasawuf yëpp da caa géej woon ba ca topp mooy nit ku baax ci waajuram la woon ca birul waalidayni loolu alxuraan daf ko santaane sunna it dikk leeral ko ndax képp ku ay waajuram gërëm ci dëgg yàlla gërëm ko moom nag baax ci waajuram taxoon na fi ne saxalal na sëñ Tuubaa ajjuma ku jot dana dem siyaari suñ Seexul Xadim siyaari Cheikh Mamadou Moustapha ñëw ci Cheikh Mamadou Fadil dégg nga ajjuma ku jot da ko saxaloon képp ku sëñ Tuubaa masa amal kóllëre it jokke na ko loola ngir birul waalidayni noonu la baaxe woon ti baaxe woon it ci ay mbokkam ndax ku ci nekk lii ma la waxoon sànq rek séq na ak yow loo xam da nga naan lii si Abdou Khadre man rek la ko séqal ba ca topp mooy ku bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ba da ko bëgg ba da koy roy ci ni muy kaalawoo ba ci buy julli farata li ci ëpp kaala gi lay jël bu dee naafila sol mbaxana
ndax nee na saxaaba yi bu ñu daan julli farata dañuy kaalaw bu ñuy naafila sol mbaxana loolu da ko daan roy ci moom daana ko roy it ci léeg-léeg mu def bopp neen Isaa mu sol mbaxanaam Isaa mu kaalawu bis Isaa mu jart di boppam neen fa yàllaaw ba ci ni muy takki ab jaaro nga xam ne da koy wëlbati xaqiiqa ba féeteeg biir tenqali fonk na ay jaaro yuñ def njong te daana ko sol te làq njong la ci biir tenqam la yàllaaw mooy comme nii sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan takki ab jaaro Cheikh Abdou Khadre noonu lay def ab jaaro ñetti baaraam it daana ko jëfandikoo bu de kem ñaati buy lekk kem ñetti baaraamam di tibb di sex tibbum ñamam musa lal tenqam la yàllaaw te loolu am na koo xam ne nee na Cheikh Modou Mourtala am na bis mu bokk ak sëñ Modou Moustapha nee na di lekke ñetti baaraam sëñ Modou ne ko lii de sëñ bi digaloon nañu ko maag sëñ Fallou ngir bëgg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ci dégg nga bokk na ci ak bëggam yonent bi mooy topp sunnaam ndax yonent bi nee na képp ku ma bëgg na topp sama sunna ku topp sama sunna bëgg nga ma te ku ma bëgg maa yow ba àjjana loolu bokk na ci jikkoy si Abdou Khadre muy bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam fonkoon na it foo ko fekk bu dee toog lu penku lay jublu fonkoon na itam buy dugg ci néeg ne asalaamaaleykum boo duggee te waxoo asalaamaaleykum dan la wax dellu nuyoo te loolu boo demee ci sëñ Baye Jaxate mi nga xam ne sëñ Tuubaa ko yar am na fu muy waxee ne diisoo rafet na ku diisoowal mbirum du rafet ku ñëw ne ñaw te diisoowal ni bukki la mel waxal salaamun aleykum ñetti yoon te taxaw ba dégg nee fi la dellul mbaa nga dégg ñëwal déggam nuyoo nga te déggoo kenn wax dara nag xanaa sa xel maa ngi ànd ak yow du foo xalama yar boobu nag moom la daan def ci képp koo xam ne dugg na ci néegam te wax asalaamaaleykum dellu nuyoo la wax ndax lu am na koo xam ne bi mu ne salaax ci kër néeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam yonent bi daf ko ne dellu nga nuyoo loolee moom la daan yare ci aw nitam waaw loolu daan roy ci yonent bi bokk na ci lim daan roy ci moom it fonk kóllëre ak dëggu biir ak biti ndax ab sunni wax na sunni yu laa yomb na waaye fexe ba jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sa jikko nga xam ne loolu alxuraan di wax ne wazaru zahiral ismi wa baatinahu zahirul ismi mooy bépp bàkkaar boo xam ne cër moo koy def baatinul ismi nag mooy bépp bàkkaar boo xam ne xolo koy def ñaar yi boo fexe ba laab ci ab sunni yu dëgg nga moom nag daa fexe ba roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci melowoo ni mel nga xam ne jël na ci jëfi kaw yi waaye daa fexe ba jël jikko ja muy lépp solo waaw mel ko doon dégg nga murid saadix la woon itam foofu lay daanee murid saadix gi tax na bëgg na sëñ Tuubaa bëgg na wax ne bépp barab boo xam ne nee nañ sëñ Moustapha julli mbaa mu siyaar fa sëñ Abdou Khadre siyaar jëna ko fu ñuy wax wellu mbel ca gannaaw bustaan daana fa dem daana dem fu ñuy wax ngay daana dem fu ñuy wax naawel daana dem poroxaan daana dem xuru mbàkke daana dem njaareem daana dem ndaam ak daana dem it deqale da mbàkke kajoor juróom-ñeenti barab yi nga xam ne fu ci nekk mandargam sëñ Tuubaa nga fa fu ci nekk teg na fa tànkam ngir xeñtu sëñ Tuubaa bëggam sëñ Tuubaa moom boo jaxasoo ak moom mënoo koo xam ndax gis naa ñaari leetaram yoo xam ne bu koy daane sëñ Tuubaa Mbàkke mu baax ma lay wax waaw kon moom buñ doon waxtaane ay jikkoom ak meloom lii tuuti la ci luñ tànqe ci jikko si Abdou Khadre moo koy ñi ko xam sax sëñ Mbàkke bu si wax nañ daana ko wax ne boo ko fekkoon tuuti de ma jàpp ne da nga koy roy moom yàllaa ko mooñe noona yàlla nga xam ne ni mel nii ci biñ ko xamee ca gere ak bi mu fi jógee benn la ba tax na yàlla may na ko mujj gu rafet goo xam ne ñaari rakkaab tusbaar ci la ko yàlla moom ndax yàlla dogal na ci la dem julli na rakkaab bu njëkk waaye bu ñaar bi àggut te tawat ji it daanaka moo ko damaan ndax daf ne donte ñett fan la nga tëdd ko de sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko waaye moom musta tëdd ñu di ko seeti yàlla mayoon na ko wér googu kon nag loolu moom buñ jëloon jikkoy kese moom ñii di ko roy
da ngay xam ne nit ku kaamil a ngi bu ma ne la kon jikko mooy alxuraan di xadis kon lu mat a gëm la ndax lu ci nekk dañ cey teg baaraam yàlla mayoon na koy ijaaba bëgg sëñ Tuubaa gi nga xam ne moom laa lay wax maye woon na ñett ci boppam ne saa bu accès rek nañ ma fëgg ku jaan mat jigéen ji tollu barab ku sëñ Abdou Lahad yónni moo fi sëñ Tuubaa ñett yi may woon na ko ci boppam ne fuñ ma fekk rek nañ ma fëgg kon moom jullit xaqan la li sëñ Abdou Lahad waxoon ne innamal mu'minuuna llaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum portel la sëñ Abdou Khadre la kon moo tax ma ne la ab jullit la ndax melo jullit yëpp a ngi ci moom murid saadix lay ndax melo murid saadix yëpp a ngi ci moom loolu daal lu tuuti la lu tànk ci lu bari te ku lottu ci leeral man wax la ko ñu ci yamandi foofu rek ba nga dañ cee mënta dolli leneen lu beneen laaj yu doole ko sëñ bi ndax li daanaka liñ bëggoon a waxaat lépp ci ay laaj fonk rendez-vous geeg farlu geeg am programme gaag ak jikko yaag yooyu yëpp la nga fa def dafa am solo waaye ñu mel ne moom xam naa fa la ñuy jeexale daanañ dénkaane nañ bàyyi fi dénkaane sëñ Abdou Khadre lu mu daan faral di gën a dénkaane. waaw bokk na ci ay dénkaaneem day daana wax ne am naa fóotkat bu mën a fóot du tax fa la neex nga toog fa ndax ku ko yàgg def da nga toog ci barab jële fa gàkk boo xam ne ku ko doon dindi dagg ca ndimbal xañ na ci loolu mooy baax na ab sëriñ du tax lu la neex nga def ko daana wax ne moom du ma ñam-ñabal dëgg moom du ñam-ñabal dëgg la wax daana wax ni baax ful laa koy ñag ba kenn du la bët daana wax ni itam yoon wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa xàlli na ko muy yoon wu leer naññi nañ ca aw te bañ caa boole dara waaw am na bisit muy attaaya comme noonu mu doon def gannaaw taak saan nii rek am ci mbooloo mi ku bërxal daane man de nii dof yi def di dem Makka ak yooyu man bu ma amoon alal dama ko jox sëñ beeku njabootam toog fii sëñ bi daal di maandu ci wax ji moom tontuwut bañ attaay ji jeex ba waa kër gi rek des fi bañ jullee timis ba noppi nag taxaw ci bunt bi nu yónnu lu yàgg te xamuñ ne moom boo yàgg ñu ubbi bunt bi yam ci moom mun leen toog leen ñu toog ñu mun leen da ngeen di ay gone ma bëgg a waxtaan ak yéen ndax dañoo wax ne gone moom moo meew ñoo yam wooyagut ci dara dof boobu fi ñëwoon ci takkusaan nag xawma lu ko sadd ak fu mu ko sadde ak xawma ko kañ la koy bàyyee bu ko kenn roy ci yéen ndax juróomee la ponk lislaam la bëgg a màbb te kenn mënta am dax te amoo meew ba noppi daane dax boo ko bëggee da ngay wut meew moo xam ne dara rey ndox du ko rax ndax lu ko rax yàqu nga wub ko ba mu way nga tonn la ci kaw noonu ngay def dem ba am dax boobee nag mooy xaqiiqa moo meew ma mooy sariya kenn mënta am xaqiiqa ju leer nañ ñi te amoo sariya ju wér ba noppi daane ak daanukat du tax a bon waaye ku ànd aku nit boo daanoo buñ la fa sowatu xaar ñu raw la te loolu nag rëq xaj na si ak mbubb mu xotti ko ak damm daane ab daanukat mën naa seet garab gu gën a kawe mu wadd rek dem ci njobaxtal la te nam demewoon lay bëgg a dikk te loolu lu ne xaj na ci te dañoo wax ne al xutbu laa yakunu majsuuban xutbu samaan du nekk majsuub bu kon loolu bokk na ci ay ndéngaanam ak i xamleem yi tax nit mën a dox te tëb fakkastalu am na koo xam ne wëllëree ma woon tam dafa bëggoon a am xaritam boo xam ne daa bëgg mu jébbalu ci moom waaye daf ko ne bàyyi ko ba mu xool ci coobare ba am lu ko doy ndax yoon wi doonul yoon woo xam ne da ngay mën nit ba indi ko ndax boo ko defee bu doxee du tuuti am lu mu sikk day bëgg a bàyyi yoon wi jàpp bëgg a sikk yoon wi te loolu yàgg koy yóbbe da ngay bàyyi nit ba mu xool ba gis lu ko doy bu jàppee dootu bàyyi loolu bokk na ci lim daan dénkaane kon moom jant la boo xam ne daal képp ku ko topp doo réer doo ñàkkum xel ndax lu ci nekk rek dana la ko tàqental ba nga xam ne boo ci awee doo gëlëm doo fakkasalu moo tax mu daan wax ne moom kuñ féetale ci moom wàcceesu la ndax moom du seetaan kenn lu dëgg ndax am na koo xam ne kilifa doon sëriñam ba yàlla dogalee mu jóge fa nag mu jébbalu ca taaw ba
ba amee lu dox seen diggante nag mu bëggoon faa jóge ñëw jébbalu ci moom dafa def ko ne weewu nga dem te maslaa ak moom ndax la la fa naqari ba tax nga bëgg a dikk boo ko fi defee dinaa la ko wax waaw li ma la wax ne la nee na baax ful laa koy ñàkk ba kenn du la bët loolu moom la ko yàlla bindee woon dën ñoom ñëwal dëgg lii daal bokk na ci ay ndénkaanam yu tuuti yoo xam ne bett géen ma bett tax mënuma wax ci moom lu bari waaye nag feeñal yéen rek ak ki leen fi yebal ak xëram ci lu baax muy sëñ Abdou Samad ñu ngi koy ñaanal bu baax ndax moom wax dëgg yàlla lii mu ubbi nii liggéey la bopp kenn ku ne fa nga mën a jëfe rek ngay jëf te lu ëpp njariñ tasaare sëñ Tuubaa akub liggéeyam kenn du def lu ñu toll ndax bàyyi nañu jumtukaay yëpp barab nag bu fa mag dëkkee ba dem bagage yam fa bàyyi ka fa nekk dong lañ koy jox ku fi nekkul nuñ koy dénke moo tax boo dee dénkaane ka fa nekk kon nag lii daa bokk ci li fi desal bagage mag ña kon nag ñu ñaan yàlla may ko ci ndam yéen ñi ànd ak moom te ko jàppale itam yàlla defal leen ndam loolee ci barkab sëñ Tuubaa mi nga xam ne amuñ lu dul moom saa yi rek baatin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Fallou moom sëriñ Modou moom sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm Mbàkke ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom la séq ak ñun ci seen télévision As-Samadiyya TV ñu doon waxtaane jàmbaar kenn ci njabootu sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul waaye tur yu bare ñu mën koo génne ci waxtaanam wi ci ni mu ko tënkee ndax benn ci jikkoom ci jikko yu bari yii mu lim te lépp di jikko yu rafet benn bu ci nekk mënoon nañ koo génne tuddee ko muy sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke macha allah yàlla na ko sama borom fayal te gën a dolli ay xéewalam gën a dolli ay leeram ca wetu way juróom wa Cheikh Ahmad Bamba wetu soppem ba sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mbokk yi kon lii benn pàcc la rek ci waajal gu nuy waajal bisam bu barkeel bi nu dëkkmal muy bisub ñetti fan ci Tam Xarit dégg ngeen ko si njëlbeen waxtaan wi kon ci la feeñoon jamono te ba mu dikkee nag tàmbali rammam moomee ndax ka nga xam ne moo ko doon jox tur muy maam Thierno la ko sëriñ bi wax dégg nañu ko sëriñ bi nettali nañu ko muy fii nga jógee ba ngay àgg ci moom koo fi dajeel deesu ko tudd ëllëg yomal xiyaam noonu la ko suñ Lamin Jóob waxoon ci wolofal ba danaa la yónni nga tudd gan gi sa yoon wi na gudd ngir koo dajal duñ ko tudd yawmal xiyaam du gis safaan kon mbiram noonu la demee macha allah kon sëriñ bi itam ñu koy ñaan suñu borom dolli man gi yokk fan wi dolli leeral xel mi ak ndax yéene gi nga xam ne moom lay waxtaanee ak ñun da nga koy yëg bu baax a baax ci waxtaan wi kon ñaan suñu borom yàggal ko fi lool yàggal fi sëriñ Cheikh mi nga xam mooy kilifa mooy kilifa kër Cheikh Abdul Xaadir yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Mbàkke ànd ak jëwrinam yu baax yi Cheikh Moustapha ak sëriñ Sidi ak mboolem njaboot gi yëpp rek mbokk yi kon programme baa ngi noonu incha allah nii la ñu koy toppee ba àgg ci màggal gi rek muy wàccaayu màggalu sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke fii ci seen télévision As-Samadiyya TV seen mbokk Mouhamed Bachir Amar moo ko jël si woon àndoon ak sunu caméraman Omar Sarr di leen sant leen gërëm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.